dana metti lool dana tar lool. sëñ Musaa Ka wax na ci limu aay suuratul baqara lan teg sëñ Tuubaa ci ay nattu bu ci nekk moo gën a metti sukuraatu si ndee doo sañ teen xool asamaan doo gestu doo nangam wax ba jeexal sëñ mi ne ko bakkan bi de laa xamul dina ko fekk waaye bu ko bakkan fekkee jëm ji àttan na ko mooy nan ma téel rek jëmm ji nee na mu seeg rasulullaahi sax waaye nag suñ borom ne rasulullaahi alayhi salaatu salaam loolu balaa mën a am nag faw mu teg dara ci taabul ji faw ñu def examen buy wane ne dina ko man ci la sëñ Tuubaa tëjoo ñeenti weer taalif muxaddimatul xidma ñeenti weer ci la binde muxaddimatul xidma mbokk yi nga xam ne kon ba mu bindee xidma suñ borom nangul ko ca la amee lam bëggoon moom sëñ Tuubaa yépp kon moo sabab tukkib géej gi kon muxaddimatul xidma li sëñ bi ne moo sabab tukkib géej gi loolu dafa bokk ci sabab bi mbokk yi kon tukki bi tàmbale na maanaam liggéey bi tàmbale na te liggéey boobu suñ borom mu ngi ko amalee ci barkeeb muxaddimatul xidma mbokk yi muxaddimatul xidma nag sëñ Tuubaa julli ci ba indi ci tur yoo xam ne kenn mësu koo indi dalaalu xayraat li muy rëy ñaar téeméeri tur la fa indi yeneen téere yi it tur yooyu lan xamoon waaye sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom moo indi tur yoo xam ne kenn mësu ko xam dem ba indil ñu sax salaatu yoo xam ne tur yi yéen saa salaam yoo xam ne man ko jële ci tawreet ak injil ak yenn ci téere yi fi jiitu woon nga xam ne loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la loo xam ne yombul te sëñ Tuubaa def na ko dégg nga indi na ca kon yu baree bari ak taxliit nee na loolu ci téere romain yi ca la ko ca la jóge al jahdam indi na ko sëñ Tuubaa indi nañu xabanta min asmaa'i fil injil waaw wa tafsiruhu yufarriqu bayna al haqqi wal baatin mooy yéen saa salaam yi nga xam ne mooy tàqale diggante dëgg ak ay neen bayna al haqqi wal baatil xaat indi na ko fa huwa ismuhu sallallahu alayhi wa sallam fi zabur nee tur yéen saa salaam loolu mi ngi nekk ci zabur muy téere ba yonte yàlla daawuda alayhi salaam ba suñ borom wàcce woon ci moom muy zabur